mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen baaxee nag luy tax addi yomb leen dama bëgg ngeen bari wërsëg li mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ni ngeen ko bëggee loolu nag xam nga lu ci gën a gaaw set wecc ci bakkaar yi setee rek wërsëg yi ñëw istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilis samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin moo tax ma tànnal leen xasida boo xam ne moo gaaw ci bakkaar astaghfirullah bi la ko sëñ bi tënki benn yoon boo ko def wecc na juróom-ñaar fukki junni astaghfirullah mu ngi nii bismillahi rahmaani rahim allahumma bi aqwatillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika alkarim qawli taiban ilayka bi astaghfirullah bi astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zahirin wa min ghuyub sa'altuhu bi aqwatillahi maghfiratan min jumlati almanahib tubtu lahu min jumlati saghair ma alkabair min damair واغفر له كل ما تقدم وما تاخر وما بينهما فيمني العلم وسمي علما وعملا وعلما فهما ربي يكشف العلوم النافعه وجل حياتي من سواء المانع يكشف لي الاسرار والغامض يا خير من كسر الشر اجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير والسفر لدى يقول لدى تفكر الاعظم يا ربي بكن وتاسما الخلويا هب لي يا اكرم في التلاوه خيرا كثيرا منك والحلاوه بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتم هب لي كوني بسر كل من يتوب لي وواهر قبيل مع الخير خبر اكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآثار حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون من الذنوب والمعاصي والآثار حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون benn yoon boo ko defee rek ma leen jégalu ko yàlla